Alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nuyu ñi nga xam ne ñoo bàyyeekoo Sénégal ñëw fi Taïba ak ñi nga xam ne ñoo dëkk fii ci Gambie ñu daje fii ci pàkk bi muy pàkkab Cheikh Abdou Barhama. Ngeneel yi ki nekk nag xam naa wax ko dara xaw a jafe waaye daal liñ mën a wax mooy li ñu wóor te wóor mooy borom dëkk bii nga xam ne mooy Cheikh Abdou Barhama lim sampee dëkk bii bokk na ci ngëneel ya mooy njub, bokk na ci ngëneel ya mooy xam-xam, bokk na ci ngëneel ya mooy bëgg Baay Ñas, bokk na ci ngëneel ya mooy jëriñ jaami yàlla yi. bi ndar képp nag lépp mooy samp na ko te yàlla rek a tax, utu ci alal, utu ci daraja, utu ci nguur, xoolu ci ku ci gërëm wala ku ci mere, daf ko sant ngir yàlla. ku bëgg yàlla ñëw ànd ak moom ci yàlla jooju. lii daal mën naa koo wax ci Taïba Sané ci tënk. waaw incha allah ba tey ci tënk ñaareelu point bi ci xam ne ci la ñuy tëjee. waaw mooy gis nañ ne gàmmu gi nag yi yokku na. ba nga indi xalaat boo xam ne mooy ay gëléem te kenn xalaatu ko woon ci mbokki taalibe yi. waaw su nit ñi ne gàtt yi ëpp na nga ne yokku leen. loolu daal bëggoon nañ sëriñ bi leeral ko jaami yàlla yi parce que wax nañ ne sëriñ bi xol bi dafa yaatu. su nee fukk su nit ñi nee fukk mu ne fukk ak juróom su nee juróom mu ne juróom ñaar. waaw loolu moom ñun suñ mébét liñ bëgg xamaguñ ko fañ bëgg a dem xàgguñ fa parce que ay jaami yàlla boo leen déplacé ñu nangu baxee ko seeni place yi ñëw mu wóor la ne la yoon wi yëpp ay coono la coono yu métti métti yaakaar naa bu ñu accès ba ci biir dëkk bi war nañoo noppalu war nañoo am place yu baax yu dal te loolu xamaguñ fi war nañ lekk ba suur naan ba màndi seen xol yi dal te ba léegi loolu manqué na moo tax luñ jëf rek dañ koy xeeb parce que bëgg nañ jaami yàlla yi ñëw dal ci jàmm seen càkkutéef ci wàllu yàlla ñu am ko ci wàllu bakkan nga xam ne mëntu ñàkk it ñu am ko waaye loolu yëpp dara mënta mat ndek fi jamono toll xanaa ñuy demande ci yàlla rek yàlla may ñu loo xam ne ëllëg bu ñëwee tabax yu kawe yu weex tàll yoo xam ne yu bakkan lay doon ñu dugal leen ci ñu noppaloo ñam ya gën a neex ya gën a bakkan ya gën a foor ñu jox leen ko loolu la ñuy ñaan yàlla parce que lañ bëgg moom amaguñ ko asalaamaaleykum. ban dénkaane ngay dénk taalibe Baye Wilane yi suivre lii ci àdduna bi yëpp. waaw la ma leen dénk rek mooy nit ku nekk xam li nga xam te téye ko li ñu xam ñun mooy suñu sëriñ lu ne rek fàkkal nañu ko lu ne fu doomu aadama yi baaxee fàkkal nañu loolu fu doomu aadama yi jëriñoo fàkkal nañu loolu ba ca dëkkuwaay yi tey ku mu neexi taalibe yi nga ñëw ne fii sama place la maa ko moom te boo ko waxee teg ko fu wér parce que daf ko samp ngir jox ko jaami yàlla yi lam def mi dina bàyyi Kaffrine bu sañoon Kaffrine yëpp lay doon may ko ñaar téeméeri pàkk mu koy joxe par benn ba mu koy jeex amul benn bu ki doomam am bu sañoon li mu am foofu li mu am fii loolu lay am Kaffrine mbooleem luy dëkk waaye ci Kaffrine ay taalibe bi ñoo koy moom comme yàlla may na ko nag lu boppam maa ngi xiir taalibe yi nañ fuglu Taïba nañ ko fuglu bu baax a baax a baax ci dëkkuwaay dañ ko fuglu ci bés bii ndax bisab taalibe yi la Cheikh Barhama lépp lu mu am ca Sénégal ci wàllu dëkkuwaay moom ak ñeneen ñoo ko bokk buñ ne Médina Baye quartier la ci Kaffrine buñ ne Koppé quartier la ci Kaffrine buñ ne Saam quartier la ci Kaffrine demet bi ñu ko yàlla may jeex waaye buñ ne Taïba Sané nag moom dëkk la boo xam ne waawam moo fiy dox déetam moo fiy dox digleem ak tereem moo fiy dox kon yaakaar naa ne boo ne taalibe nga dëkk boobu war nga koo teg foo xam ne ki sa bit xol bi nga koy def ni nga bañee sa ruux gi génn nun ngay bëggee dëkk bi ba nga xam ne lépp lu koy baaxal lu koy ñoŋal lu koy jëmale kanam nga bokk ci loola lu daal laa cee wax ci taalibe yi ànd ak ndénk yàlla Cheikh Barhama moom mooy njub tudd yàlla xam-xam bëgg Baay Ñas waaye nag maa ngi yokk jëmmal dëkk bi jëmmal Taïba Sané parce que moom la Cheikh Barhama am ki la jox xam-xam jox la njub jox la bëgg Baay Ñas yaa ngi dégg man la gi tudd yàlla bu xamee ab bagaasam bu mu fonk yaakaar naa doon ko fonk yow it kon ñun ñëpp war nañoo fonk Taïba Sané teg ko fi ko Cheikh Barhama tegoon ndax fu mu bëggoon la ci xolam bii ñu loolu xam nañ ko dara moo tax ñu nit nañ fexe bëgg Taïba bëgg ci wax ci jëf ci melokaan asalaamaaleykum wa rahmatullah.